بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa ta'ala di julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ziyaara di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy jullit di ñaan azza wa jalla jalaaluhu mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf mu kàttanal ñu may ñu wér ñu mën a woor weer bi comme nim ko gërëmee te nangul ñu ko. tey ñu war a jël xadiis abi hurayra ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy jàngal lan mooy dëgg-dëgg koor. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena man lam yada qawlu zuuri wal amala bihi képp koo xam ne mënta teqalikoo ak wax yu ñaaw wala ay jëf yu ñaaw ku mënta bàyyi wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw fa laysa lillahi xaajatun yàlla amul aajo ci waajooju fi an yada taamuhu wa sharaabuhu ka kooku muy bàyyi lekkam bàyyi naanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waajoo xam ne munta bàyyi wax ju ñaaw koo xam ne munta bàyyi fen ci weeru koor koo xam ne munta bàyyi jëw ci weeru koor koo xam ne munta bàyyi saaga ci weeru koor ak rambaaj munta bàyyi tamit sàcc munta bàyyi njaaloo koo xam ne munta bàyyi lu xool lu xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla amul aajo ci kooku muy bàyyi lekk bàyyi naan. li ko waral koor gi ragal yàlla tax moo tax ngay woor su dee yow ragaloo yàlla di continuer di def bàkkaar yi mu la tere woon avant koor kon yow koor gi amul ci yow effet amul ci yow njeexental. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bul xiif bul mar kon jaru ko da ngay rey sa bopp ci xiif ak mar mais yàlla amul aajo ci sa koor gi. allahu akbar. kon mu nekk loo xam ne lu jara bàyyi xel la su dee yow koor gi changé wul sa dundin ni nga doon wax ju ñaaw ba tey yaa ngi koy wax jëf yi ba léegi yaa ngi koy def bul sonal sa bopp ci ñàkk lekk ñàkk naan
yàlla amul ci yow aajo danga war a xam ne koor nekkul ne dangay bàyyi lekk kese bàyyi naan ak bàyyi sëy déedéet koor dangay wooral sa làmmiñ say bët say nopp doo ci déglu musique doo xool lu xaraam doo seetaan lu xaraam doo dox ci say tànk fu yàlla gërëmul kon koor dafa ànd ak